تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنة. ndigal laa ngi bàyyi ko ci Serigne Mountakha Bassirou wàcc ci Serigne Moustapha Imam jaar ci Serigne Abdou Lahad waaye njabootu Serigne Abdoul Khafour gépp ci taxawaayu Serigne Abdou Lahad kan foofu ca Ndar waaye tam ci jëwriñu soxna Khady Mbacké ci taxawaay beeg organisation bi ñoo am mbégte di leen yëgal bis bi ñu daan amal at mu jot di ci fàttaliku Serigne Abdoul Khafour Mbacké yàlla yàlla yokk ay leeram te taasu ci barkeem Seexul Xadim ñu yëgal mboolem taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi bés bi dinañ ko amal waaye ci ganeem ana jàng alxuraan jàng xasida istixfaar salaatu ala nabi kenn ku ne fa nga nekk mën nga ko faa defee boo mën a def ay bernde nga def ko ngir fàttaliku ku tedd ki Serigne Abdoul Khafour ñi ngi tàllal loxo ñëpp rawat na daara alxuraan yi kuréeli xasida yi ñoom ñëpp bu kenn fàtte bés bi waaye nag le 11 la waroon am dañ koo dandal ba jëmmi jamono ngir tolluwaayu jamono di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér. سيدنا محمد والآل وصحبه